asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci dul qiyada muy diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. ajjuma ju nekk sopp nañu ca ku ca bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ci jàng suuratul Kahf. ñaanu bis bi: yow yàlla na nga ma jéggal sama farla, sama tayel, sama njuumte ak sama tayef, lépp mi ngi bàyyi koo fi man. allahumma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. allahumma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub ajjuma fukki waxtu ak ñaar la, te ab jaam bu di ab jullit du ci ñaan yàlla dara lu dul ne yàlla dag koo may. na ngeen ko sàkku ci mujj waxtu tàkkusaan. xaddis bi Abu Daawud nettil na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yawmul jumuati 12 saa laa yujadu fiha abdun muslimun yasalu llaha shay'an illa aataahu iyyah faltamisuha axira saatin ba'da al asr. rawahu Abu Daawud. waxtu julli yi: suba waxtu am na tàbbi 5h24 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. tisbaar 13h32 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. timis 19h32 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. gee 20h43 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. di so 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.